asalaamaaleykum mbokk internet Dakar tey ci Thiaroye Lansar seet si mbër bi Feugeula ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar son ñu ngi lay ziar bu baax. di la bëggee maa ngi sant bu baax di nuyu sa caméraman. waaw Feugeula sama première question mooy Feugeula fan nga nekkoon gëj nañ la gis de si lan nga nekkoon. waaw mais ñu ngi sant yàlla di julli Yonent bi di sant suñu ñaari waajur. di gërëm suñu papa bu baax di ko ñaanal fu mu tëdd suuf Touba suuf oyof ci kawam ñaanal suñu yaay mu yàgg fi te wér di bëggee képp kuy bëggee Feugeula rek ñu ngi lay bëggee bu baax rawatina mafia Mœuré bi ah waaw ñu ngi sant ñu ngi ci jàmm bu baax ñu ngi ci jàmm ñu ngi nekk suñuy bagage su bopp daal comme làmb ak leneen a xew ñu def làmb ak leneen. ci làmb yaa ngi ci làmb dañ laa gëj a dégg ci làmb ji. waaw bu ma bëree ba tey maa ngi sama ruq ba ma bujjee bëri sama dernier combat ma ak Double Moteur daaw. bëri naa fin saison maa ngi Double Moteur boobu ba tey maa ngi toog suma ruq nekk suma bopp daal. amagoo combat. non amaguma combat mais ñu ngi may contacter maa ngi waxtaan ak ay promoteur mais déggoo guñ daal. waaw incha allah waaw ma ñëw sama deuxième question Feugeula lan moo tax defetam yi bari da nga respecté wul entraînement yi wala lan la. non defet yi dama am defet kon ni mbëri di amee defet rek làmb ji moom ñëppay daanu amul ku fi daanuwul ci làmb ji ku ci daanu tamit sa tàkkusaan a ngi ñëw. waaye sa defet yi ni mu tegloo. non defet yi tegloowul damay daan ñaari combat daanu benn c'est que boo nekkoon ci beneen dynamique boo xam ne da nga daan ba boo ñëwee boo daanee 2 ans yi 3e année bi nga daanu day feeñ parce que gars yi duñ la xaar foofu noonu la demee rek mais yàlla dëkkul fenn defet yi saa yu waree ñëw rek na ñëw ñu encaissé ko. waaw loolu moom dëgg la waaw sama 3e question ba tey ma ñëw ci Siteu ak Papa Sow. waaw relation yi nga am ak Siteu ba pare sax laa lay njëkk laaj. waaw Siteu sama fils la. sama fils la nekk xale ci koñ bi di bërintu mbapat dem ba xam ni war na mën a bëri arène benn waaye buñ naan nóorëy ni ak beneen gaañan damay fàtte turam ñoom daal ñoo ma njëkkoon xam ne benn booy bu ne Diamaguène Siteu mën na bëri nii naa kërëb après ci lañ ko suivre seetaane ko ñaareel mbapat xam ne avenir la bon après mu ñëw Lamsar ci lañ taxaw pour nekk ak moom jàppale ko li ñu mën tey am nañ yaakaar ne liñ bëggoon ci moom yëpp yàlla def na ko parce que àdduna xam na ko daal. dëgg la yal na yàlla yokk waaye diggante ma Papa Sow loo ci wax. non li ma ciy wax mooy ñaanal ko ndam rek xam na li koy xaar doonatul xale ci làmb mi ngi bëgg a yàgg ci làmb xam na li koy xaar te Papa Sow xam na combat ma Papa Sow fi mu ko mën a yóbbu te xam na combat bi dayoo bi mu am ak njariñ bi mu am moo tax dañ ko waaj en masse waaj ko bu baax dooleel ko ñaan suñu borom mi yor ndam mu may ko ndam loolu kese la. Papa Sow xëy na moom mag Siteu. waaw waaye lenn am na yaakaar ngeen ni Siteu dina daan Papa Sow. non romb nañu yaakaar instant yi kay liggéey lu mu ko daanee lañ toll mais yaakaar moom romb na yaakaar ko moo tax Siteu jël avance am Siteu bu ko yaakaarul woon du ko jël avance am. pour man pare ngeen yéen. non pare nañ des na parce que combat bu amagul date moom des na quoi mais mi ngi ci yoonu mi ngi liggéey daal comme mi ngi Amérique ñëwagul mi ngi liggéey di waaj bu ñëwee fii Sénégal ñu eggale li ci des. question ma lay posé mooy ni ko Siteu lan nga koy conseillé parce que ñu bëri dañ naan Siteu ni muy bëree moom dafay bu ñëwee rek day bëgg jeexal combat bi ci saa si mel ni comme si moom dañ ko ni ki ngay bëree yaa ko mën day ñëw rek bëgg jeexal combat bi. waaw non loolu xale la rek du jaay sax xam nga xale moom boo melee ni nga war a mel bon entraîné xam ni am nga doole da ngay def yëfi xale mais nit mënul dëkk ci neex xale Siteu war na màgg ci làmb xëy na loolu doon ko nag xëy na combat bi du demee noonu xale la dañ koy defaraat rek tàggat ko gaa yi ko yor ñi ngi fi mu changé méthode mais loolu du dara loolu moom yàgg na ci mbër mu ndaw quoi man nii jaar naa ci keneen ak keneen jaar na ci. waaw bu jugee ci loolu ñu ñëw ci roi des arènes. ñëpp xam nañu instant bi kuy roi des arènes bi mooy Modou. waaw. waaw loo gis ci roi bi ak moom mu koy dundee est-ce que yaakaar nga ni dina yàgg ci moom. non yàgg moom ak ñàkk a yàgg loolu demoon yàlla la du mu dugg xam nga suba moom. li xew suñu borom rek moo xam mais xam naa ne ndaanaan la mérité na ko parce que fayat na li muy fayat ci làmb ba bokk te doyul ni mbëri gars yi dañuy wax loolu. loolu am solo. mais xam nga làmb dafa doy waar. ba pare couronne bi bu ñëwee ci benn nit yaakaar naa ne depuis Yékini téye ko 15 ans keneen mënu ko téye sax lu ma 2 ans wala 3 ans. waaw mais dafay tourner rek. mais loolu dara Yékini suñu borom moo ko jagleel loolu maa ngi koy nuyu en passage grand baax la. moom yàlla moo ko dogaloon ci moom mu téye ko kes ba lu bari téye na ko ndaanaan la Modou Lo xëy na bu yàlla ne day teel a jóge ci moom noonu la bu yàlla ne da koy teelu yàlla daal la loolu suba moom liy xew suñu borom rek nga ko xam
xam nañ ne ndaanaan la fayit na lu ko jar xam nga te gis nañ ni saison bi ubbeegul sax mi ngi entraîné xëy na bañ ko gaaw a perte moo tax mais suñ borom daal moo xam li xew suba xam nañ ni bon yéene nañ ko yaa ngi dégg parce que sonn na ci làmb def na ci jom ak fulla ba yàlla def mu jot ko dañ ko koy ñaanal mu jik ko. incha allah waaw yal na yàgg ak moom. waaye dama ni fëgg la beneen question mu ne dama bëgg a xam. yéen seen diggante entre yow ak mbëru kii yi lu mu tudd mbëru. Lamsaar yi. nu ngeen mel maanaam est-ce que yéen 100% Caaroy la. non 100% Caaroy 100% Caaroy c'est que làmb relation la koo seqal relation di nga dem ak moom koo seqal relation doo dem làmb moom relation la confiance mooy tax noonu la demee. ñi ma ci seqal jàmm bu ñu amee bés dama ci sonn ñi ma ci seqalul jàmm fréquenté tuñ bu ñu amee bés ma seetaani kon amateur. sa digganteeg Baye Mandione. non Njoon suma gaayan la kooku tey nu ma mel moom moo tax suma gaayan la yàgg na ma dooleel combat bu ndaw bu ma bëre mi ngi fa suma waay la ñu ngi koy ñaanal ci combat bi mu jëm yàlla defal ko ndam bu fekkee jàmm am ñu benn empêchement dinañ ko gunge incha allah. waaw damay laajte Mystique. lan lay def ci mbër bi. Mystique mi ngi mel ne nga yar sa xar rek na doo ko takk buum bu génnee ci mbedd mi gars yi dibil la ko noonu la demee rek. lii daan mbër bi fan lay nekk ci kër gi lay def. làmb daal ñett ñi ñoo ànd entraîné ut ñaan am gétt yooyu ànd ci làmb amul benn bu ci dem bàyyi morom léegi nag Mystique bee gën a bari parce que millions yee tool noonu. d'accord ba tey dañu ñëw ci combat bu mag bi. di waaj nii muy am diggante Ama Baldé ak Modou Xarañ Lo. waaw làmb la loolu Sénégal la ko soxla. loo siy wax. non làmb la rek nañ xam nga man dama dul faral di wax ci làmbu jàmbur moo tax mais xam naa ne daal làmb ju Sénégal bëgg la te amateurs yi comme ñooy taxawal combat yi bu ko amateurs yi bëggee na ko promoteurs yi dox rek mu taxaw. waaw ñu ngi ciy dox mais xam nga Ama. waaw da doon tëkk Modou Lo nee nañ depuis 4 ans. waaw Modou fu mu ne nangu na mais Ama dañ ba ñu paree pour war a nangu dafa reculer ne moom dañ koy yokk. non xam nga yéen a ko jàppee rek. yaakaaroon ni affaire de ragal la wala dafa. non ragal amul foofu làmb ji kenn ragalul kenn. fëgg la yow tamit wax ma rek. non gisuma ni Ama ragal ku ragal doo daan fëgala mi toog. daan Malick Niang ñi fi daax a xeex nga daan leen. xamale ma la ragal du bëreeg ñooñu. xam nga te ba muy jël Malick Niang ku ne xamoon ne da nga fi bàyyi xëy na moom moo xam poosam li mu war a xam nga làmb daf bëri fere moom moo xam ba xam bu jëlee 80 millions yi ferem dina doy wala du doy moom rek a xam. mais kan mooy favori bi nga foofu. non aw làmb amul favori wala teen la ku ñëw ci pind ba ngay yem ku nekk mën naa daan sa morom Modou moo yor roi bi parce que dinañ ko jox favori mais man làmb moom gëwuma ci ay favori chaque jour nit daan ku ko man dëgg la.